julli ci gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na yàlla boole jéggal dellu di ndokkeel jullit yëpp gannaaw bu nu dénkee sunu bopp ak képp ku nangu ku ko dénk sunu pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah saa bu ñu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di ndokkeel jullit yëpp ci weer bi nga xam ne ci la ñu nekkoon doon ko yàkkawle ba mu agsi fii mu agsi toll ci tàggoo mu mel ne mi ngi ci waajtaayam bu mujj ndax ñi ngi ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne guddee nga ca goog suñu boroom wax na ci alquran ne ku ca jaamu yàlla ba yàlla nangu ko mën na koo fay junniy weer fay junniy weer yoo xam ne guddi gi nekkul ca weer yooyee yàlla na insha Allah boole gan nag buy tàggoo am na yaar yoo xam ne ñaare dana ko gunge ba ca jëkk mooy am yóbbaaleel lii ndax xol bu sedd ci ngan gim la doon gane ñaareel ba it nuyul ma fa nga jëm moom mii nag ginnaaw fa yàlla la jëm am na lu koy gunge loo xam ne lu yomba yomb la moo gën a jafe fuuf liñ doon dundee ci koor gi lépp muy li ñuy tudde mu dum koor wala muurum koor moo tax jullit bi nga xam ne mi ngi ànd akum xelam te pas-pasam di dund saa buy bëgg a génn ci fu yàlla joxoñoon ñu war faa jaamu ji yàlla naam dana ca góorgóorlu lu man waaye bu ko wóoree ni mi ngi bëgg a jeex day metti ci moom lool ndax xamut dana del siwaat fekk ko fi waaw wala déet ak ndax yàlla nag mën a ko déet waaye moom mii moom am na lu yomb lu ku tedd ki jàngale ne ku ko def lim sàgganoon ci koor ba mu raw ko mën na koo dabiwaat lu yomba la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doonte xadis boobu bari na ay wax waaye maanaama nag moom lu yanu maanaa nag di dem la moom lu yanu maanaa di dem ak moom la fu mu jëm fa ak moom mooy koor gi nit ki woor ba weer wi jeex day am fu mu tag la koy ajj mooy muurum koor loola nag soññee bu rëy la ci te yomba def lool ndax la ñu wax ne moom la ñuy génne ci ko joxe nit ñàkk na ay yoon lu ko ëpp fuuf ci biir ko te yëgu ko moo tax buñ doon laaj atte muurum koor lu mu doon ci diine dafa am juróomi néeg yu mu ubbi yoo xam ne lu muy atte fa la koy génnee dañ naan farata ji yàlla santaane gàll ko suñuy kaw li fekk ñu ngi koy man te di ko dal ak xaraam na kii digle la gum teg ab yool kii tereet gum teg mbugalam la seen diggante nag am na loo xam ne dañ ko sib mu bokk ci néegub tere ak loo xam ne dañ ne sopp nañ ko mu bokk ci néegub digle ak bu nekk seen diggante muy bu dagat bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye bii nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla déggloo moo ko gàll jullit yi ñëpp góor jigéen mag ak ndaw kañ lañ koy génne mooy bala ñoo julli korite bala ñoo julli korite am nañu wax ne nag saa bu weeru koor wi duggee mënees na koo génne ñooña lañ lay mooy ndax ñi ko soxla ñoom dañuy xaar ba korite ñu door a am luy lekk waaw wala déet waaye ku ko man nga xam ne bis bi ñuy julli korite dana desal dara moom gannaaw bu mu defee ay dépassam ne ko génneel boppam génneel ko képp koo xam ne ab dundam war na kon boog loo xam ne dañ koy teg ci barab du wàcc mukk wala du dem du dikk mooy koor ak ni mettee ak càmmonte ga ci nit ki doon sàmmonte ak tatxiya ba mu ca def luñ ko ne boo ko defee dana jàll fa mu war a jàll lu mu doon rek jar na ko waaye nag am na tëkku suñu borom tëkku kum joxeloo te joxewoo buñ demee ci alxuraan danañ ci fekk mu ne ñi nga xam ne dañuy rënk wurus ak xaalis te mooy alal rek bu yàlla ne ay ca leen ñu ne daa metti wala bu ma ko defee damay jeexal nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee leen na seen xel dal ndax su ëllëgee
seen alal joojee dañu koy def lu mel ni aw feer yi ñuy paase yére yi di fudd yére yi mag ña dañ doon tàpparkat waaye ay at ca gannaaw dañuy tàngal weñ goo xam ne dañ koo def ba mu mel ni dumm buñ ko ca tegee ne ko ca daaf bés ko bu baax yére yi taal nee na nag ñiy denc saa bu yàlla ne joxe leen ñuy korkoral wala ñu bañ a joxe su ëllëgee seen alal jooju yàlla daf koy def lu mel ni aw feeru paase di leen ko daaf ca seen jëye ci seen gannaaw bi ak ci seen wajja fu mu gën a tàng rek fa la koy def yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla musal ci nay ak bëgge kon kan lañ koy jox ñii jox asaka lañ koy jox ana luñ koy génne ca la réew may dunde lañ wax ci farlu waroom xam-xam yi nag dem nañ ba ne des na ko génne ci xaalis ndax saa su nañu fàttali ne Sénégal li ëpp ci li ñuy dunde xaalis dong la ñuy lekk bu dee ceeb xaalis ngay joxe bu dee dugub xaalis ngay joxe bu dee yàpp xaalis ngay joxe waroom xam-xam yi nag farlu nañ ba ne léegi ku ko joxe ci xaalis tam mu doy te it tey mel na moo gën a jàppandi fuuf ñi ñu koy jox waaye ñiy jox asaka lañ koy jox képp ku dëkk ak waroom xam-xam na dem laaj ba xam loolu nu muy toll dañu leen ko leeralal bu baax a baax te saa su nañu fàttali ne ëllëg kenn du la yàlla xaw ma ko woon yi nit ñi fexe ba xam ko moo gën a jafe fuuf xam yu sew sewaan yi te yàlla nee na woon ku gëm yàlla gëm yonent bi li ko yàlla jox na cay joxe daan na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla tey joxe ca leen yàlla jox bu ëllëgee danañ am ajrun kabir nag boo ko déggee rek aljana lañ ci jublu ci yenn yi ci lu bari ci li tax borom ñii firi alquran wax wa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir dellu wax ne dee leen joxe ci li leen yàlla jox balaa bisi dikk ngeen naan may ma tuuti ma àggale déedéet ñu ne dikk ba su xasee ba agsi xamut teel na xamut naaj la wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum almawtu fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-salihin wa lan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha kon boobu nañ ko waajal bu baax a baax a baax te góorgóorlu te xam ne koor gi bu demee balaa ñëwaat déwén la yàlla nañ bokk ci ña koy fekke waaye nag am nañu ko fekke woon daaw ñu ne gàññ te dem fekku leen fi yaafus wala ñàkk waajtaay wala ñàkk tawfiix taxu leen a dem de nun ñi ko fekke ren it dara luñ def lu jar ñu fekk ko defal yàlla defaluñ ko da koo soob ginnaaw nag moo ne woon ku ko ñaan dana la may ñoo ngi koy ñaan mu mayaat nu fekke ko te talaat ko te ñu xam ne nit ki ak jullit koriteem balaa neex dëgg daa bokk ak ñi nga xam ne seen loxo dafa jot seen gannaaw mbégteem moomu maanaam daal ñoom kenn ku ci nekk bisub kori gi moom da koy fàttaliku saa su nekk ndax jox nañ ko caa jox ba mu jiital yal na nu yàlla nangul suñu koor te boole ñu ci ñi nga xam ne bu ëllëgee daf leen di goreel ci sawara niñ ko jàngalee ci xadis boobu moom it ay wax am na ca ne bopp njëlbeen gi lii la digg bi nangam moom daal léegi wet daal daa yomb lool waaye lu mu ci mën di doon rek yàlla nañu yàlla defal yërmande gi mu digge ci koor gi yàlla nañu yàlla defal njéggal gi mu digge ci koor gi yàlla nañu yàlla defal ak gore ci sawara te fekkaloo na ko ay ati at lu yàgg yàgg te saa su dikkee ñu nangu ko te man koo def sëñ bu mag bi nee na woon mag ana loo bëgg ma ñaanal la ko yàlla mu ne ko ñaanal ma ko ma xam wartéef te man wartéef te nangu wartéef yàlla na ko yàlla defal ci suñu digganteeg moom ci lim ñuy sant te muy ay jaamu yàlla fukki fan yi nag ci njàngale mu yaatu mu yénte bi jàngale ne daanañ ci dàkk guddik laylatul xadr boobu nga xam ne suñu borom wax nga ne xayrun min alfi shahr jaamu ci yàlla moo gën jaamu yàlla junni weer bi laylatul xadr nekkul daana ci ñaan ak ñaan koo xam ne nag ku ci nekk nay dakk guddi gu jot mu di ko wax ba nelaw di ko dikkal ndax yàlla rek mu dul nelaw képp mu dul gémmintu du nelaw waaye ku ci nekk mën na koy wax ba nelaw dikk bu yeewootee dellu ca
allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ku koy wax ci fan yi ci des ak néew ba dajeek guddig laylatul qadr mbiram jag yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin